mbokki Sénégal mbokki réew mi Serigne Cheikh borom tawfeex leeral moo lëkkaloog borom xam-xam yu mag fas yéene dimbale jaam ñi gindi leen ci lépp luy seeni bëgg-bëgg ma ne képp ku doon jaaxle ci mbiri seet ci jàngaroog ay yëngu-yëngoom dama ne sa jaaxle jeex na tàkk képp ku bëgg lu baax nag mbokk yi bëgg a avancé bëgg loo dugg rek am ca ndam bëgg say mbir yépp di dox di tawféexe déglu ma bu baax ma wax la jëmm ji nga xam ne ku jokkoo ak moom say aajo faju kooku mbokk yi mooy Serigne Cheikh borom tawfeex leeral man ma dippe ko borom jàmm ji ndax ku ma jëflanteel nga am jàmm ma ne mbokk yi fi jamono ji toll nag dafa laaj jàmm di seetlu ci jëmbam ci voyage ak ci liggéeyam seetlu ci buy bëgg a dugg ci ngoro moo xam muy takk soxna wala muy wut borom kër seetlu ci bu dee day lijjanti ay këyit wala mu bëgg a tukki wala ci lépp lu muy dëgmal waaye taseeg seetkat bu ay nag moo jafe moo waral ma yëkkati sama kàddu ne leen Serigne Cheikh borom tawfeex leeral képp ku jëflanteeg moom ci wàllub seet sa xol dana sedd yàlla dogal nag mu am ay secret jaaro yu muy joxe jaaro yoo xam ne ay turu yàlla yu foor lanu ko tëggee képp ku bëgg sa avancement da nga ca wuti bu dee da nga am ci jaaro yi te yëngu ci njënd ak njaay say client danañ la wër saa su nekk di jaaro yoo xam ne boo ko yoree di sentir yokkute mu lay jubaleeg say client di la jubaleeg am di jàmm yi ngay jëflanteel moom Serigne Cheikh borom tawfeex leeral nag bëgg a xeetali jaam ñi tax mu ne képp ko amee jàngoro rek fexeel nga jokkoo ak man ma faj say aaj moo xam muy ndoxum siti wala kurobët wala tànk yu ruux wala sax nga amee feebaru sëy fexeel ba jokkoo ak Serigne Cheikh borom tawfeex leeral mu leeral say mbir teg la ci yoon wu leer nañ ma ne képp ku bëgg a jokkoo ak moom jarul déplacé wu fa nga nekk ngay nekk jël sa téléphone nga mën ko woo ci 78 539 84 90 78 539 84 90 wala nga woo ko ci 76 844 43 44 wala ci 76 844 43 44 ma ne mbokk yi xippi leen seeni bët te tàggoo ki nax ki ko mën laa ki koy jéem te ki ne fàng daa nga ne maa ngi nii nëbbatul ay mbiram. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di indi rek sama xalaat par rapport ak actualité bi nga xamante ne moo am ci réew mi biñ ci gën a seetlu nag bokk na ci bi nga xamante ne moo jëm ci diggante Bril ak kii di Dieyna Baldé bon man je pense que parfois famille pour man ñoom ñooy fautif yi mës naa ko wax ci jamono bi nga xamante ne Dieyna Baldé amoon na problème ak Diop Iseg ma defoon benn ITV ak waa Seneweb wax ne ana sa famille ana la famille de la petite fille bi nga xamante ne amul expérience su àdduna amul expérience su milieu parce que am na yu bëri yoo xamante ne pour man bu amee ñàkk expérience su milieu moo la koy teg donc bi coow yi amee ba fi mu toll ba loolu am ana famille ma laajtee loolu dañ ma ne sa famille ñu ngi basé wu foofu ca Kolda ma ne mais même bu fekkee sa famille ñu ngi basé wu ca Kolda waruñu woon bàyyi xale bu ndaw moom kese mu ñëw dëkk fii même bu fekkee dafa am ko bëgg a jàppale mais dañ ko booleeg soit sa tante wala sa sœur pour ñu assister ko parce que xale boo ko bàyyee moom kese mu dëkk xelu xale mun na ko defloo ay bêtises comme dañuy faral di wax jigéen seen ay wenn nu mu sëggee ñu baal ma ci kàddu gi noonu la seen xeli sëggee mais loolu pour man bokk na ci li nga xamante ne moo tax jigéen même bu fekkee dem na ba nekk mag ba am yenn âge yi sax parfois mun na def loo xamante ne da koy rëccu donc mu nekk loo xamante ne lu doy waar la loo xamante ne lu ñuy métti lu la parce que xale bu ndaw xam nga bokk ci sénégalais yi nga xamante ne wax dëgg yàlla bi muy def seen petit gallé dañ leen apprécier woon bokk ci ñi nga xamante ne leen bàyyi xel mais actuellement mu nekk ci ay difficulté voilà bi problème boobu jeexee après mu continuer sa carrière commencé di liggéey ki nga xamante ne moom moo di Bril donc je pense que man mës naa fi invité Bril wax nañ ci cas bu mel noonu voilà mais dafa nié woon lépp voilà ko wax ne liggéey li ñu seq xam nga parce que voilà da koy jàppale moom ak yeneen morom artiste am yoo xamante ne ñu ngi liggéey ak moom. am na benn rappeur aussi boo mës a invité boo xamante ne moom daf ñu xamaloon ne moom ak Bril yàgg nañu liggéey muy Lil Diagne bokk na ci ñi ma njëkk a wax ne Bril dafa am relation ak Dieyna Baldé bon mënu moo koon affirmer mënu moo koon weddi parce que dama ne nit xëy na bu ngeen amee yenn problème yi entre artistes xëy na mën nga wax loo xamante ne juste parce que da nga mer mais après bi problème bi amee nii bi coow li jógee moom daf ma envoyé message ne ma li ma la waxoon. li mu war a def ak waa Jaaxal defu ko li mu war a def ak Lil Diagne defu ko. te dernièrement gis ngeen mu signé benn gel bu tudd Dieyna. comprendre nga. après di ko defal ay vidéo comprendre nga. nous on a tout compris xam nañ lépp quoi xam nañ ni mu demee affaire yooyu. bon lan nga xam.
li jaay li nga xam bëri na de te waxoo ko. te nga waxoo ko. Dieyna mel mi nga wax Dieyna waaw moom la signé di ko defal ay vidéo comprendre nga même suy dem ay émission télé moom lay àndal di dem loolu mu xalaatu ko def si ñun. daa am lu ñu sekk nga bëgg a wax. bon je sais pas mais en tout cas ni muy jëlee Marichou noonu lay jëlee Dieyna. en tout cas daal kon ñaar ñi ay wujju lañ moom daa bëgg yu xees daa mel ni de. kon defe naa ne yaa ngi koy doog a gis ma ne ko bon ak lu mën a am rek mooy coow li bëri na dëgg laam du dëgg dafa dëkkoon ak moom dëkkul ak moom moo xale bi dañu am relation amuñu relation en tout cas lu ci mën a am rek nañu jàpp ne pour man ku góor ki muy Bril moom moo waroon xëy na def njëkk c'est-à-dire problème am na mën ngeen ko régler yéen ñaar mais bu ci yoon duggee xale bi nga xamante ne déjà dafa am doom war a gérer doomam xëy na amul sax taxawu ngeen amoon benn relation boo xamante ne xëy na am na fu ngeen mës a jaar foo xamante ne wax dëgg yàlla neexoon na trop quand même parce que après liñ jot ci information d'après Kéwoulo Info Babacar muy wax ne pratiquement Dieyna Baldé moo yoroon sax Bril di ko dundal wóoruñu parce que journaliste la moo ko wax mais bon daañu def suñu ay gëstu ci beneen camp bi. donc bu fekkee ne loolu am na quand même daañu ko toppaat pour xool ndax dëgg-dëgg loolu lu wér la mais ak lu ci mën a wax naa ko ci benn interview man leen kii xale la ci jigéen la tey boo ko jëlee tey tëj ko ci kaso bi doomam nekk ci biti mais mun na ko sax traumatiser mun na yàq lu bëri ci wàllu carrière am parce que quand même gis nañ ne am na talent commencé woon na def son petit bonhomme de chemin mais tey bu ci lii amee donc damay jàpp ne Bril moo waroon dellu ginnaaw waaw parce que xale bi quand même bi ngay nekk ak moom ak expérience bi nga ko ëppalee mënoon nga xëy na daxalee neneen wala nga defee neneen voilà wax nañ ci après ay cambriolage ay noono xale bi yéene lépp nee na moom voilà cambriolé wu ko yëfam la doon jël portable bi mu yoroon nee nañu d'après Babacar moom moo ko jëndaloon Bril dafa jëlaat portable am mu nekk ay détails yoo xamante ne yu ñu war a xool la mais ak lu mun a am encore une fois fi Sénégal parents yi nañuy surveiller seen ay doom te di leen bàyyi xel xëy na jamono metti na ba mënatuñu surveiller seen ay doom 100% mais ñu leen di bàyyi xel quand même waaw ñu leen di bàyyi xel surtout sa doom boo xamante ne mu ngi ci milieu bi te milieu bi nekk milieu bu doy waar la milieu boo xamante ne pour nga jàdd yoon dafa gaaw segam góor mooy jékki-jékki jàdd yoon ci milieu bi nekk ci lu ko neex waxuma la ak jigéen donc encore une fois Bril jéggalal xale bi xam nga balaa muy gën a sori parce que après ëllëg du añ du reer waaye lu mat a séddale te mën nga ci rus donc jéggal ko te nga baal ko te yàlla tax mu delluwaat ci famem gérer doomam parce que dafa am doom loolu laa amoon lu may wax donc voilà ngeen baal ma quand même parce que wax moom yombul mais sama xalaatu bopp laa doon wax parce que leader d'opinion la porteur de voix la su ma gisee mbir am boobu ba léegi bëgguma ci woon wax mais dama naa ci génn def ci benn petite vidéo pour wax ci jaa ngeen jëf. mbokki Sénégal mbokki réew mi Serigne Cheikh borom tawfeex leeral moo lëkkaloog borom xam-xam yu mag fas yéene dimbale jaam ñi gindi leen ci lépp luy seeni bëgg-bëgg ma ne képp ku doon jaaxle ci mbiri seet ci jàngaroog ay yëngu-yëngoom dama ne sa jaaxle jeex na tàkk képp ku bëgg lu baax nag mbokk yi bëgg a avancer bëgg loo dugg rek am ca ndam bëgg say mbir yépp di dox di tawfeexe déglu ma bu baax ma wax la jëmm ji nga xam ne ku jokkoo ak moom say aajo faju kooku mbokk yi mooy Serigne Cheikh borom tawfeex leeral man ma dippe ko borom jàmm ji ndax ku ma jëflanteel nga am jàmm ma ne mbokk yi fi jamono ji toll nag dafa laaj jàmm di seetlu ci jëmbam ci voyage ak ci liggéeyam seetlu ci buy bëgg a dugg ci ngoro moo xam muy takk soxna wala muy wut borom kër seetlu ci bu dee day lijjanti ay këyit wala mu bëgg a tukki wala ci lépp lu muy dëgmal waaye taseeg seetkat bu ay nag moo jafe moo waral ma yëkkati sama kàddu ne leen Serigne Cheikh borom tawfeex leeral képp ku jëflanteeg moom ci wàllub seet sa xol dana sedd yàlla dogal nag mu am ay secret jaaro yu muy joxe jaaro yoo xam ne ay turu yàlla yu foor lañu ko tëggee képp ku bëgg sa avancement da nga ca wuti bu dee da nga am ci jaaro yi te yëngu ci njënd ak njaay say client danañ la wër saa su nekk di jaaro yoo xam ne boo ko yoree di sentir yokkute mu lay jubaleeg say client di la jubaleeg am di jàmm yi ngay jëflanteel moom Serigne Cheikh borom tawfeex leeral nag bëgg a xeetali jaam ñi tax mu ne képp ko amee jàngoro rek fexeel nga jokkoo ak man ma faj say aaj moo xam muy ndoxum siti wala kurobët wala tànk yu ruux wala sax nga amee feebaru sëy fexeel ba jokkoo ak Serigne Cheikh borom tawfeex leeral mu leeral say mbir teg la ci yoon wu leer nañ ma ne képp ku bëgg a jokkoo ak moom jarul déplacé wu fa nga nekk ngay nekk jël sa téléphone nga mën ko woo ci 78 539 84 90 78 539 84
844 90 wala nga woo ko ci 76 844 43 44 wala ci 76 844 43 44 ma ne mbokk yi xippi leen seeni bët te tàggoo ki nax ki ko mën laa ki koy jéem te ki ne fàng daa nga ne maa ngi nii nëbbatul ay mbiram.